ñun kenn duñu xam dem gàcc ci jigéen loolu moom suñu slogan la xam nañ ko ci ñun waaye nag listixaar bi ñuy permettre ñu mën jël 41 personnes par jour kenn ku ci nekk la cay sa gàllankoor ñu mën la koy wax loolu it bokk na ci li nga xam ne ci li yëngatu man maa ngi tudd Serigne Habib Dia ñu gën ma xam ci góoru Saloum ñu xam ma it nag ci wàllu faj kattanu sëy góor ma reeralaat ko xam ma it ci wàllu listixaar bi nga xam ne moom may permettre mu mën a xam gàllankoor nit ki ci lan la bàyyi ko ci liggéey la wala ci rab la wala ci cat la wala lu mu mën a doon rek bu ñu xoolee ci listixaar bi soo yónnee vocal WhatsApp ci 77 378 78 18 77 378 78 18 bul woote de yónneel vocal rek ne ma dama bëgg listixaar daañu la wax naka ak ñaata lañ koy defee incha allah waaye nag bu ñu la defalee listixaar ba noppi incha allah dana la permettre nga xam say problème lan la ak lan ma koy saafara ci kàttanu yàlla yàgg nañ ci xam nañ ko ci loolu ñuy yëngatu beneen bi mooy wàllu kàttanu say góor it bu fekkee da ngay dund jafe-jafe boobu wala sax da nga bëgg rek jël garab gi nga xam ne mooy góoru Saloum ngir gën a neexal sa sëy su boobaa yónnee ma vocal WhatsApp rek ne dama bëgg ci garab gi maa ngi barab sangam incha allah numéro bi 77 378 78 18 loolu mooy numéro bi salaamaaleykum wa rahmatullah. ma dee jàngal man jànguma. da nga doon privam bu bon. heure bu ñu demee nga fàtte porte yi. Dama mais sonn. nag kaay ma xamal leen nag histoire yu important moo fa am da nga war a jàng sa histoire maam. dëgg la nag bañ ma dee jàngal ma de dama doon waaw privam. waaye sax nga jaaxal. président yi fi jaar yi te jàpp ni tubaab yi noppale. da ngay ree dañ leen waroon jàpp di leen làpp di leen làpp parce que tubaab yi dañ ñoo yeb ah. wala boo. yéen a di asuma. mais sister dama laa la ne kañ nga fi. man sama ñëw ñëpp yëg nañ ko yow xam nga la laa la yëgal yow doo nekk mag laa la woon nekk si biir kër gi ba pare di doxalee loola neex maa tey. maa lay xamal leen nag yow bandi woo xamal ne maa la dara bandi li ngay def yëpp yëg naa ko et après doo ci mën. tous man faalewu ma la est-ce que yaa ngi may dégg sa përti bii laa bëgg nga delloo ko ci suuf yow nekk woo France dara lu dul for ay téléphone yu bon téléphone mi ngi nii dara lu baax nga néew ma ko nga bëgg taxaw fii nga taxaw faalewu ma la. faale woo ma yow de xoolal mosoo am problème waaye tey ngay doog a am problème man ak yow si biir kër gi déedéet du yomb yow problème dinaa la régler ba nga mel ne montre laa la wax loolu nga ñu seet yow loolu la ñuy seet laa la wax yow di nga régler si A baa nga régler si B man ak yow rek di nga xam ne la kan moo la yor si kër gi yow nee nga portable yu bon yi laa la wax laa lay jox na nga xam ne man maay liggéey France di darte di ñëw di la jox ngay war na kon na xoolal lu ma bëgg mooy am ci kër gi yow yaay taaw de waaye tey dinaa taxawaay taaw yow man faalewu ma la sa mëb gu sax nga mel ne batañ se dama ne waaw wax nga dëgg dinaa régler lépp balaa may dem France yow mu yow kay kii xale boppam dama may régler nga wàññi booy. yow fan nga jëm fan nga jëm yow ma booy ma bisimilah jàmm. jugal gaaw sama turandoo ñëw na fii loolu. wala mooy loolu jugal gaaw ñëw na mu ngi fii saal bi ndaw si waaye lii kii laa ilaaha illallaah waaye lii maa jàmm la. naay bisimilah jàmm. waaye yow lu xew mbaa jàmm. waaw yaay booy yaa su namoon naa la. alors ça va. yaay waaye lu leen di waxtu wi mbaa jàmm. Adja su mbaa jàmm la. waaye yaay booy yow li fi xew yëpp si biir kër gi nga di ma ko nëbb yaa war nga maa nëbb dara Adja su nëbbu ma la dara xewu fi di. man nag bàyyi ju nag
ah on va régler situation bi wax kii li fi nekk nag ngeen bàyyi nëppal bi ngeen nekkee. du laajuma la yow fii dangaa gis lu fi xew fii lan moo fi am waaye yow léegi Adja Astou da ngay nettali yow kër gi papa mi toog di ko régler guddeeg bëccëg danga fay gis problème léegi da ngay jàng ay fen ba xam yaa fi gis lu xew ci kër gi ba tax nga bàyyi kii dagg liggéeyam bi waaye yaay lan mooy liggéey yaay yaay yow yaa ma gënal alal xam naa loolu yaay yow boo fi dee lan lay wax boo fi seetaanee kii naqaralo ba nga dee fii lan lay wax dalal bul mer waaye yaay booy yow kii lii doomaraam bi nekk si kër gi doomaraam bi fexe ba nga daanu feebar loolu nga ma koy nëbb nga def ne loolu du ma ko yëg yaay booy Adji Astou damaa bëgg nga dal Adji Astou lu la jaral nga dagg billet ñëw Sénégal te yor liggéeyu jàmbur gis nga kii dafa mën a fen yow yaa war a fen nag mu ne yow de boo takkee greffage bu gudd kii la boo lekkee lu neex ci kër gi kii la nga daggal ko liggéeyam bee nga xam ne moom salaire ba mu ci am moom la lay dundalee nga ñëw toog fi di fen jàkkaarloog man fii dara amu fi. yaa man aw ma kenn ku dul yow te aw ma ku la sut yaay du remplaçant kon nag yaay booy man dama la fonk te dama la jox cër. wallaay xam kon nag alal bee ma am fee nii man xooluma loolu man sa santé moo ma gën a lépp gis nga liggéey bi may liggéey fee di ko yónnee pour nga nekk si bonne condition la. lay maa ngi ci jàmm. mais nag du ma nangu nag kenn di la jéem a naqaral du ma ko nangu. waaw baax na lii nag man may ku koy réglé. waa dalal Adji Astou ñëpp a ngi ci jàmm dalal. yaay Diassou wax naa la nga dal ba mu fi jógee léegi di dem nee naa la nga dal àndal ak dal. dalal problème bi lii man gisuma sax mu doon problème. parce non non que lii fi famille la. lu ñu war a toog waxtaanee la. est-ce que yaa ngi comprendre nekkul lu jafe. yaa ngi dégg sànq laa la nga ànd ak dal li nekkul jàmbur famille la nañu toog ñu waxtaan quoi moo gën lii nga jël xët-xët dina lay régler après waaw ku ci nekk day jëf après est-ce que day rafet. billaay jaaru ko sax yow moom. ni ñu ànd ak xel bu dal man demoon naa ba ngay fëgg man xaw ma pour man keneen la sax. man damaa tiit sax. man demoon naa bi dama ñëw léegi ba di waaj a simeeku dégg la ngay fëgg. li waa de lii may ki koy rek. mais ci daal. dëgg la mais ci daal. nga reel ko ak dal. xëy na réglewul dara li ma la wax léegi looloo fi ne. dalal rek Adji Astou dalal. lépp looy dund ci kaw suuf sa xel na la ci doy. mais boo ci demee xol rek da ngay mujjee mooy loolu. tamit sa waaye laa yow tamit may ma loolu. bu dugg foofu waaye bàyyi loolu. yow wuy ma yaay mu guddi na saa ñu toll nii yow da nga. man billaay damaa tiit sax tëdd garaaw. wuy ma yow yóbbu sa turandoo mu dem dallu sa nekk. yow bu suba. xaw ma looy mel ni fas bu takk greffage léegi da kii ba suba ak jàmm bañ yàlla may ñu fanaan jàmm ba suba. maa ngi fi. yaa ngi ci jàmm bu baax. maa ngi ci jàmm bu baax. alhamdulilah. gis nga kër gi de moo ngi nii liggéey bi bariwul. boo xëyee defar ba mu baax yaa ma gën a xam. fomp rek rangele waaye nag soo fi bëggee yàgg. da ngay téye sa làmmiñ téye say bët yem fin la war a yemloo xoolit fin la war a xoolloo boo dee liggéey bëgg faa yàgg da ngay régler dégg nga. maam pour loolu moom boo tëddee mën ngaa nelaw ndax man daan doole kese mu tax a jóg ndax sama papa dafa teel a gaañu sama yaay laa nekkal ak sama famille ma nekk taaw nag. ndeysaan kon man liggéey ke sama war du leneen. wallaay ndeysaan wallaay xale nga waaye sa xalaat rafet na lii day yombut ci jamono ji xale bu ndaw xam li mu bëgg a teel a dimbali ndeyam dinaa la jàppale bu baax. incha allah defal kër gi comme sa kër doo fi am dara lu la naqare bu soobee yàlla dinaa la téye comme ni ma téye sama doom ak sama sët bi ci kër gi na sa xel dal dégg nga. d'accord. xaaral ma wool sama sët bi mu yóbbu la ci biir nga dallu dégg nga. baax na. xam naa sonn nga ndeysaan. Adji Astou. ndeysaan. baa sonn rek yoon. sonn ma sax dama teel a jóg. yaay massa. Adji Astou. maman.
jël ko nga yóbbu ko ci biir sa néeg nga dalal ko mu dal. kii kan la. kii de ndeysaan benn xale la buy wut jànk sa bàjjen na ma naa ko jël xam nga moom dalaa yërëm. ci sama turandoo waaw moom la lay doyee jànk liggéey kër gi dafa metti. waaw métti wut waaye lépp rek sant la kii xale la. nee na papaam dafa gaañ mu nekk ak yaayam ak ay rakkam bëgg rek lu mu leen dimbalee moo tax muy ut liggéey. ndeysaan. jàppale ko demal ci biir mu yóbbu la nga dallu. loolu du problème ñu dem ci biir. demal. bàyyi ma téye garaaw demal. Adja Asou naam Xadi. sobu ma de waaye dem ci guddi buñ tëddee maa ngi dégg nga naan Nogoy Tine yàlla na ma yàlla àtte ak yow Nogoy Tine yàlla na ma yàlla àtte ak yow kan mooy Nogoy Tine. kon de dama doon gént man Nogoy Tine mooy sama yaay. kan la ci. mooy ku njool ki. bàyyi li ngay wax waaye ku njool kan ki nekk fii. waa. ku njool ki mooy sa yaay. moo ma jur de daa tuuti de waaye mooy sama yaay. su ma kaa naanee ndox man de pour man sa mag la. mooy yow sama yaay la de. waaye est-ce que yéen amoon na ay bagages. ah loolu nga wax loolu. nga dem fa ñu jéem laa tuural ay ñoom soow ñoom seen. ndax man démb ni nga doon yuuxoo man sax maa dem ba tiit. baal ma àq de Xadi. xam nga man samay nelaw nag dafa xóot. du ma yëg dara lu xew. mais bu fekkee loolu daf la arrivé waat. wala man ma yuux si ay nelaw ba nga tiit boo jógee rek fëgg ma ba ma xoole su ma naanee ndox bu ma tëddaatee rek après day deñ. dëgg la yow nag say nelaw dafa xóot wax nga ko. damaa mën a nelaw. ay nga dem dangay naan ndox ba pare. su ma tëddaatee rek après day bàyyi. man ngay sànni xeer. baax na. gis nga li ma gis nii. boo demul def ay soow ak ñoom xam na moo lay dal. bii. waaw jërëjëf. te yéenewu ma la ko. léegi daal lii nga ma noonu rek miin nga ma di wax lu la neex. garaaw baax naa la may naa la loolu. kaay dëbbal ba dëbb. taal ma la woo kaa ci kanam. gale sa liggéey bii ma. min naan na nga def. ça va tata. yow man dama la mag ba nga ma yow tata. yow lan ngay togg nii. sox moom ne ma togg ceebu jën. dama bëgg sa jën yi nga jël ko nga dugal ko ci frigo bi te nga génneel ma ginaar yaa sa ginaar laa bëgg añ est-ce que leena sa bopp. waaw sama maam de moom lu mu wax laay def naa ko togg ceebu jën bu weex. yooyu xoolal bu ma fonto ma danga boole si bopp ci fañ ba wax nga naan ma wax nga naan man sama maam nee na ma togg ceebu jën togguloo ceebu jën lii nga jël dugal ko ci frigo te nga génn ginaar nga toggal ma tax moom laa bëgg añee leena si sa boppam. Xadi waaw. lan la sama yaay wax nga togg ko. nee ma toggoo ceebu jën bu weex. dama bëgg nga togg ko. Nogoy Tine yow dama bëgg nga bay xale bi. yow amoo dara loo fi changé joxe woo dépense joxewaatoo dépense may wax ngay jéem a imposé. Xadi yow sama yaay lan la wax nga togg ko. dama toggoo ceebu jën bu weex. dama ne la sama yaay lu la wax nga def ko toggal ceebu jën te Nogoy Tine nag yow. yow yaa ngi may bëgg a neex na. ah bon. xam nga laa la yëgal. dama bëgg nga bàyyi xale bi togg lu mu war a togg. yow ku ñàkk fayda nga. xam nga fooy taxaw laa la wax. xam la laa la yëgal. boo bëggee laa la léegi ma def la géew na nga génn waañ ba xajal xale bi mu togg. na neex. est-ce que yaa ngi may dégg. dégguma la. waaw baax na naa la fekk si waañ bi. man kii dama ragal dafa waye di wala xaw ma moo ko dal balaa may dégg mun naa def may menacé. kii faalewu ma sax maamam Minda dama bëgg yow da ngay jooy ni sa jooyu seytaane yi xoolal man yëg nga lu ma waxtaan may dégg bu baax dama bëgg li doo ko taga toggal ma yaasa bu ma dellu suwaate fii du baax si yow nga da ngay jooy yow ci seytaane bu kon waa Xadi. waaye yow gisuma la nga ñëw añ tey ji nga toog fii di jooy lu xew mbaa jàmm. xel moo nekk sama papa rek moo tax. waa yow sa xel bu nekkee si sa papa doo dem jàpp ba sell toog julli ñaanal ko te xam ne loolu la soxla
moo gën añoo nga toog si waañ bi yow kese di jooy nii rek ah noppil bul def loolu xanaa xamoo ñu génn àdduna fu mu toll nii ñaan rek lañ soxla wuñu ay jooy da leen di sonal ah noppil waaye tam bul def nii dégg nga xoolal fomp say rangoñ nga dem jàpp ba seen julli ñaanal ko dégg nga dégg nga ma wala ah defal loolu yow samay xarit nga